bismillah kon mu ñëw ci ngëneeli jàpp kon waxut na la farata yi wax la sunnay jàpp tey mu ñëw ci ngëneel yi wa fadailuhu ay ngëneelam moom jàpp at tasmiyatu mooy wax bismillah wa siwaaku ak socc nee na ngëneeli jàpp ba ci njëkk mooy booy tàmbali jàpp nga wax bismillah bismillah boobu ngay wax maanaa ngëneel la dégg nga loolu it bala maa jàll ma leeral ko benn yoon rek mu jeex mooy jaamu yàlla yi ngay def lépp ba ci lu dul jaamu yàlla sax dégg nga dañuy bëgg booy tàmbali nga wax bismillah loolu ngëneel la lu ñu sopp la ca booy julli booy jàpp booy dugg ci wana wala ngaa booy dugg ci kër booy génn booy taal làmp booy lekk booy naan kon daal kullu amrin si baalin lam yubda bismillah wa abtar wa axta kon lu am solo looy def rek de ko tàmbalee bismillah rawatina nag bu nekkee ak jaamu yàlla dégg nga wa siwaaku ak socc dañuy bëgg bokk ci ngëneel li jàpp bala ngaa jàpp nga borosu moo xam dangaa jël ndox nga raxas sa gémmiñ ak sa loxo wala dangaa jël socc nga socc comme ñoom niñ ko daan defee nga xam ne siwaak socc la jëfandikoo parce que ñoom socc lañ daan def wala dangaa jël boros yi ñu xam ni yi ñuy borosoo nii nga borosu ci say bëñ dégg wala boo demee bay jàpp booy galaxndiku nga jël sa baaraam di ko dugal ko sa gémmiñ xam nga jël sa baaraam dugal ci sa gémmiñ xam nga fi mu toll nii bokkut ci galaxndiku mooy nga jël ndox dugal ci sa gémmiñ yëngal ko yàbbiwaat ko loolu mooy galaxndiku dégg nga mais nag dugal ga ngay dugal sa baaraam mooy taxawaayu socc bi kon boo mënee socc avant ngay jàpp wala nga borosu dégg nga wala booy jàpp nga raxas sa gémmiñ gi waa nee na raxas googu nga raxas sa gémmiñ nee na luñ sopp la bu nee luñ sopp la mooy ngëneel la rek nga def ko moo gën nga bañ ko def